Abonnez-vous sur HD2 121 TV. Abonnez-vous sur HD2 121 TV. ca fexe leen Mame Matar Gueye bu jam la jot ci vidéo bi parce que ñetti question yi ma Sénégal yi yónni bëgg nañ la koo laaj Mame Matar Gueye ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare yow yaa doon laaj démb mais tey ñun ñoo lay laaj parce que nag Sénégal yi nga fi nekkal nekkaloo fi Gabonais yi ok bi ci njëkk mooy Mame Matar Gueye yow nee nga affaire Wally même nga parce que dootoo ci wax parce que ñi nangu woon démb ñoom ñoo bañ tey ok nangul nañ la ko amul problème man sax affaire Wally ñu ma ciy interpellé ne ma def ci nànk parce que dàll yi nga xam ne moom la ñu publié ci internet bi ak dàll yi Wally soloon ci télé bi c'est diamétralement opposé mais loolu benn fenêtre la dañ ko ubbi après bi ci njëkk mooy Mame Matar Gueye yow boo daan porter plainte da ngay woote conférence de presse Sénégal yëpp toog nga ne diw def na acte contre nature dinañu ko porter plainte plainte bi ñun duñ xam fa mucc waaye da nga koy def dossier classé sans suite beneen bi ci topp mooy supporter bi nga supporter Kouthia ñun ànd nañu ci mais da nga def erreur de communication mooy Mame Matar Gueye léegi ku bokk Jamra kon lépp lu mu def dagal na wala mooy Mame Matar Gueye léegi ku bokk Jamra kon lépp lu mu def dagal na wala